خير رسول
بكفاك ذات دقاء ولم يكن بمشرك لم يكن المؤمن كونك كالمزن يا أم خير المحسنين معصومة من سراكين يقودان للملك الكفار الخلق فصيب بس في الملك كل تلقين المدرك وجدك يوم بما يديم لخجل بما إلى جواب حساب ما بالخير خاد الدراكيم أنت صلاة الكرام محمدا وبقدم وجزاء الاعتراف بالانتقال سروقي شكر ربنا الكريم سنوكي سور الله يريم ابنكنا لما يروح هند الذي لم يدرك رمض بذا من ربك بداية مخربك من ربي ذا تلوبك مزل دار والنسك بلا مزار ويجي بمن ساكي يا عمر الملك يا عمر الخالق ابن كلاب بآلك عند الحديث ثم سيقيم بارك فيه ذو الجلال خدمني نافذ الله بما يقلد القلال لقارئ ممسك هدياتي وزبيلا عدل كما تخبيلا عند الكريم من خبيلا بجديك المستبرك هدياتي وزبيلا كما تخبيلا هند الكريم من خبيلا من جديك المستبرك Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñun ñëpp nañu maase wax jërëjëf Serigne Touba
ñu sant Sëriñ Tuubaa bu baax ci liggéey bu rëy bu am solo bii nga xam ni sëtam bu màgg bu tedd bii di Cheikh Mouhamad Mbacké ibnu sëñ Hamdi Mbacké Njaareem ibnu sëñ Ahmadou Mbacké Haajara moo ko taxawal di ci dolloo njukkal maam moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bis bi xam ngeen ni tamit yàlla dogal na ni niñ ko daan defe nañ ko noonu doore nañ ko ci Tuubaa Xelkom jël yoon wi ñu daan jël di delloo njukkal Sëriñ Tuubaa ba agsiwaat fii ci penc mi xam naa balaa ñuy wax dara ñoo ngi jéggu ndax bis bi waaj ñu woon def ko fii ci mbaar mi ndax xalaat nañu xat na ci lool waaye bi ñuy waaje baas si suba booba da doon taw moo tax ñu ni asamaan si neexul waaye ñu sant yàlla ci lii mu dogal kon ci turu sëriñ bi ñu ngi sant bu baax waa kuréelu Minaanu Baaxil Xadim bu Tuubaa Tiwaawan mooy kuréel bi nga xam ne ñoo doon yëkkati léegi nga xam ni ñoom it sëñ bi su wax na ma sànq ni ma ñoom it sëñ bi bis bi doon taxawul jamono yi ci ginnaaw sëñ bi da caa teewoon ñoom it ñu ñëw teew ngir feddali seen yéene ak seen pas-pas ak seen kóllëre ci jëmm ju màgg ji di Cheikh Mouhamad Mbacké kon nag yéen waa kuréel Minaanu Baaxil Xadim ci njiital sëriñ Xaadim Njaay sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax mi ngi leen di gërëm mi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba yal na ngeen daje ngërëmal xasida yi ci barkeb Sëriñ Touba sëriñ bi tamit mi ngi sant ak a gërëm mboolem kilifa yi nga xam ni jotaay bi yépp xam naa duñu mën a lim ñëpp waaye bu ñu tàmbalee ci tudd sëñ Malick Samb mi ak rakam ju baax ji di sëñ Mam Maharam ak sëriñ Cheikh Ñang mii di sëtub sëñ Cheikh Samba Diarra Mbay waaye sëñ Yaara Mbay mii di seexub sëñ Aydara Mbacké ak mboolem kilifa yu baax yi ngim teew nañ fi daanaka day mel dina matale waaye sant bu baax waajur yi teew tàmbulee ko ci Baye Amadou Wade mii di xalifa Wade ak Baye Amadou Mbay Gay mii mu teewal fi kilifa yépp waaye sant bu baax tamit waa Minaanu waa daayira Xidmatul Xadim di waa Touba Njaxate ak waa Touba Mbayeen ak Touba Kër Baba Alima yépp ci njiital Baye ma Samba Cissé ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sëriñ bi nee na gis na taxawaay bi xolam sedd na lool ci nii ngeen ko jàppee mi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba yal na ngeen dajeeg ngërëmal Sëriñ Touba waaye di sant tey dalal bu baax jëruñ sa Yuusu Jóob mii ngeen gis mu àndal ñun ci liggéey bi jël liggéey bi doon ko couvrir bu am solo moom site bii ñuy wax Mbaarum Xasiday TV kon bu ko defee site la boo xam surtout muriti la moom liggéey Sëriñ Touba rek la cay def kon na ko murit yëpp recherche ci fees ci YouTube bi di ko seetaan ndax loolu day yokk ay vie am te loolu tamit day yokk li nga xam ne mooy darajee site bi kon sëñ baa ngi lay sant bu baax di la gërëm kon nag ci ndigalu sëriñ bi dañuy jox rek sëriñ Moussa Cissé mu door njàngum xasida mi fii ak waxtu timis di dugg dajeeg sëñ Abdou Lahad Aw war a egsi ngir war a waxtaane sëriñ Touba ak bis bi bu noppee ñu door a tëj li nga xam ni moo des ci liggéey bi incha allah kon ñu ngi sàkku ci mboolem mi yëpp rek ñu ànd aku taaxeerlu akuk dal akuk teewlu ñu wéyal des ci liggéey bi ngir wéyal sant gi ni sant Serigne Touba ba keroog ñu wàcce kàddu yi ñoo ngi jégalu baax tamit soxna yi ci biti barab bi moo xawta yaatu tuuti waaye nag li am solo mooy kàddu gi moom comme mi ngi àgg fépp rek ñu àndoon xerawlu ngir xéewali mën na àgg fu nekk kon sëñ Abdou Lahad wala boog sëñ Moussa Cissé bismillah laahi wasalla abada على الذي به لنا الهدى بدا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد وآله وصحبه ذوي النوال الوالي
هذا وإني اليوم ذو توسلي له بأسماء سوي تفضلي فقلت يا خريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل بي نظمي يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم لاغفر ذنوبي واكفني الرجيم وكن بموسى وبجاي عيسى وخيني دنيا وأخرى بوسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم لياب إيمانا قد ساب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جد لي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد السبتين هب لي في دنياي ما أخرايا النور والعلو والمزايا بحق طلحة وبالسبير وحق سعد نجني من ضير وبسعيد وابن عوف نجني من كل ما خافه من فتن وبأبي عبيدة تجلب ما يفيد إلى جنابي واكفي عني ما يبيد بحق عبد الله نجل الهم أي ولد العباس كثير علمي بحق عبد الله نجل همرا هنك في دأبا ما يجر دررا وبابن مسعود وجاء ابن سلام خن البلاء والضر عين وكلام يا ربنا بحرمة العباس وهمسة عنك في كل باس بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم الطاهر صف الزواهر يا مهدمائي بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البشر والتكريم بجاه فاطمة أفتن نفسي عن كل ما يجرني لعبس وبرقية وزينب اكفني الطرد والإجابة كل زمن وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجنبني النقم بأوس بن عامر وهرم واقي مسروق تقبل كلمي وبالربيع وبجاه الأسود هب لي استقامة وقوم أودي بعامر بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة القولاني جد لي بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة بالحسن البصري هب لي الورع والانسلاخ من هوايا والبدع وبأبي هريرة وببلال وبصهيب الرب جد لي بالنوال وطاعة تقبل وسني من داي سرا وجهرا بأبي الدرداء بحرمة المقداد ثم خالد وبصبير أولني مقاصدي وبأمير المؤمنين عمرا قني مكرا وشقا وخررا بحق قائد المجاهدين حليم الذي أعان الدين بحق سعد وبحق عروة سدني تمسكا بوسطى عروة بحرمة القاسم ثم خارجه سدني قفو المتبع مناهجه وبأبي بكر وعبد الله سدني فضلا ما له تناي وبسليمان خني كيد اللعين وكيد غيره وكل يمعين بأمنا خديجة هب للعمل بالعلم والأدب الرب والعمل بأمنا
عائشة خني ما يضرني في الأرض والسماء بأمنا حفصة البين أبد وبينما يجر سوء ونكد بأمنا زينب زي ما زهر مني وما بطن وجلني وزر بمالك والشافعي وأبي حنيفة وأحمد لاستجب بجاي جبريل استجب سؤاله وبلغني مبلغ الرجال بجاي ميكائيل هب لي نعما ونبي يجعل مثل خيس كرما بجاي إسرافيل هب لي اسما ولتكفني أهوال يوم الخمة بجاي إسرائيل كل يا جميل طول آياتي وكذا بعد الرحيل وجاء توسلي لمن يدعو به سعادة الدارين واغفر لي به وليجد وللذي دعاني لنسمه بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والعناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت ربي والعذاب وبالبصارات وبالسرور عند مماتنا وفي النصور وصلي وسلم على النبي وآله مع أصحاب النجب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة سعابي يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بيا وحققا سعادتي يا ربي والطف بنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم للمستعى وجهت ما قد صرفا لخيرنا إبليس وهو انصرفا هدمت باطلا بحق فساق ولإلهي كأس تقيداق ملكت ربي مالكي كليتي حالي له كعملي ونيتي رددت بالله وبالرسول من خالف الحق ونتصولي برأني إله من الشرك ومن كل نفاق وسعادتي ضمن برأني من عيب نفسي بالنبي صلى عليه بسلام متنبي هو الذي لم أرى خيره ولا أراه في شيء هدى ونولا محمد صلى عليه بسلام وسيلتي لو ولي خاد الكلام فرعني الأكرم طفيا يدوم بأنني خل وهب وقديم لو خطابي ومالك دارا ولسوانا وجه الخدارا أيتنا على النداء فخلبوا ولسوانا ساخرين انقلبوا تسليم باخ قاد لصوابا هل الذي أورثني صوابا هل الذي طلب كوني القديم لا سلام سلبرية القديم لمن له كليته بعد حمدي ومن خالفني أبادا ملك الذي ليس له مباي لقاد ما غاب عن المباي نجاني العليم والخبير وجاد للواسع والكبير فراني الجميل نهم النافع أعلاني الملك وهو الرافع ساخ مكاره لمن قبلنا مضرتي من يقود المنى ملكني الملك والمليك والمالك الذي له تمليك أجرا كبيرا وثوابا وجزاء والوعد لي في رمضان النجساء أجر الذي ما عنده لا ينفد وصل لي وما تراه النفد رفعت خدمتي إلى الوسيلة صلى عليه من أرى تفضيلا رفعت خدمتي إلى الماء السند ولسوانا ساق كل من فند هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب ويكثر الخليل هو النبي
والرسول والخليل وهو الحبيب ويكثر الخليل تسليم باخ لا يزال صمدا على النبي والرسول أحمدا أبغى سلامي الكريم الصمد على النبي وسيلتي محمد أبغى سلامي الكريم الصمد يا الله يا خادر يا مقتدر يا من إلي جوده يبتدر ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت فطر فوق صومي جئت بس القصيد ساكرا لك بي وقبل ليقت فضلك سمت قصيدتي تي سكورا ولم تسل يا مالكي شكورا أكرمتني إكرام مما شافعل وكل ما أردته منك انفعل آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك باركت لي يا ربي في حروفي وخيرها وجدت بالمعروف ملتني بكونك الكريم ما خاد للتفسير والتكريم أعطيتني ما القلب أنسى كل ما مضى من الضر محوت الظلماء كافأني ممالوك فنهد بمال خيري ساق كل من جهد أكرمني بقل ولا أحد ربي ولم يكن له كفنات ناجاني الله المكرم الصمد تناجيا به كفاني الكمد وجال الأكرم أنفع الكرم ودرري بخير رد الانسرم أسأل كونتي القصيدة خارقة لعادة مفيدة يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم والتقبل ذا الكلام منالا خارج الروف بما يفوق الظن من معروف لناس من روف قلد الرباه يا من كفاه ذا الخرور والنباه ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك حقدك الخديم ذا سلام مسلما على مسعسي الخلا ناجاك حقدك الخديم ذا سلام مسلما على مسعسي الخلا ناجاك حقدك الخديم ذا سلام مسلما على مسعسي الخلا sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay maam jaara sangub jigéen ñi ci dunya maam jaara sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay maami Sëriñ Basiiru sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay ci dunya maam jaara sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay jigéen ñi ci dunya maami Seex Muntaxa sangub jigéen ñi ci dunya ñi ci dunya jaara bismil ilaahi ma juur man sant lillahi ndega sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullah ilaahi ma juur man sant lillahi ndega ñi ci dunya Maam Jaara bismil ilaahi ma jootu man sant lillahi ndega sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullah
def leen ni nu màggal maam Soxna Jaaratulaay jigéen ñi ci dunya jaara maam jaara ngir ñépp ko gàddul cant war di ko wax ale siyaare ka ñaanal Jaaratulaay ilaahi ma jokk man sant lillahi ndegam sang ñi ci dunya jaar mam jaara ngir ñépp ko gàddul cant war di ko way boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay def leen ni mu magal maam mi Seex Muntaxal Basiru sangu jigéen ñi ci dunya magal leen Soxna Jaara ngir ñépp ko gàddul cant war di ko way boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay ma jug ma sant lillahi ndegam sangu jigéen ñi ci dunya jaara nañ leen siyaare ji dem siyaare ji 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 bu nu fa jugee dellu Porokhane Jaaratulaay dem ba Porokhane magal leen Sëñ Tuubaa nañ leen siyaare ji leen siyaare ji dem siyaare ji sunu maam Jaaratulaay Tuubaa dem siyaare naawel dem siyaare jug leen taxaw ñu màggal Soxna Jaara nañ leen siyaare ji leen siyaare ji jug leen taxaw ñu màggal Maam Jaara jug leen siyaare ji leen siyaare ji dem siyaare ji dem siyaare ji sunu maam Jaaratulaay maam Jaaratulaay maam Jaaratulaay sunu maam Jaaratulaay leen nañu fa jugee dal Porokhane Jaaratulaay leen nit ku mel ni nit teddu nit doom ja mel ni nit teddu bu sëtam ñëwee gënu nit nanu ko jaamu ñun ñi di nit ku bëgg Sëriñ Bamba Mbàkke defal ni sa loxo nu magal bàyyu Sëriñ Saaliw sang bi nit ku mel ni nit teddu nit doom ja mel ni nit teddu nit bu sëtam ñëwee gënu nit nanu ko jaamu ñun ñi di nit ku bëgg Sëriñ Bamba Mbàkke defal ni sa loxo nu magal daam ma demoon géej Ahmadu Seexu Bamba Mbàkke nit ay waxam du woon waxi nit ay jëfam du woon jëfi nit aw fitam du woon fitu nit ku bëgg Sëriñ Bamba defal nii sa loxo nu magal borom njaarem Sëriñ Bamba Seexu Bamba laay bëgg way ndax mu may ma ngeen gi may ab géwél bu fi dëkk way ngeen jigéen du jeel ak ki may doom ja mel ni nit teddu nit sëtam ñëwee gën nit nanu ko ja si Tuuba Seexu Bamba yow jërëjëf Bamba Seexu Bamba yow jërëjëf magaleen Sëñ Tuuba Seexu Bamba yow jërëjëf Sëñ Tuuba Seexu Bamba yow jërëjëf Sëñ Tuuba Mbàkke Seexu Bamba yow jërëjëf Seexu Bamba yow jërëjëf yaa fi def lu jërëjëf moo waral mana jërëjëf Seexu Bamba yow jërëjëf Mbakke yaaya lu jërëjëf moo waral koo fi gis mu yor kaala yor kurus bu doon kon doon kaala
Bamba moonu dogal buumi jam de moonu sagal buumi jam de moonu sagal Seexu Bamba moonu dogal buumi jam de moonu sagal ku bëgg a dem aljanna solo xëy Seexu Bamba moonu dogal buumi jam de moonu sagal nu dogal buumi jam kenn warta way ku la mooy mbaa ku way keneen di ko jay ku bëgg magi maam Cerno borom daaru kenn warta way ku la mooy mbaa ku way keneen di ko jay maam Cerno borom daaru kenn warta way ku la mooy magi maam Cerno daaru kenn warta way ku la mooy mbaa ku way keneen di ko jay ku bëgg bàyyi Sëriñ Saaliw sa loxo ca kaw kenn warta way ku la mooy mbaa ku way keneen di ko jay mbaa ku way keneen bàyyi leen na xasal bàyyi leen la mas Sëriñ Tuuba kenn la bàyyi leen na xasal bàyyi leen bàyyi leen na xasal bàyyi leen la mas bàyyi leen na xasal Sëriñ Tuuba kenn la bàyyi leen na xasal bàyyi leen la mas Sëriñ Seex Faal bàyyi leen na Seexu Ibra Faal jërëjëf Yàlla buur bi naw na sa jëf ku bëgg Seex Faal sa loxo ca kaw Seexu Ibra Faal jërëjëf Yàlla buur bi naw na sa jëf Yàlla buur bi Seexu Ibra Faal jërëjëf Yàlla buur bi naw na sa jëf Mami Sëriñ Seex Ndigal Faal Seexu Ibra Faal jërëjëf Yàlla buur bi naw na sa jëf Seexu Ibra Faal jërëjëf Yàlla buur bi naw na sa jëf Mami Seex Mudu Aminta Faal Seexu Ibra Faal jërëjëf Yàlla buur bi naw na sa jëf Yàlla buur bi naw na sa jëf Seexu Ibra Faal jërëjëf Yàlla buur bi naw na sa jëf kii ñu napp yannam yann ko jub di wéy te kenn dabu ko kii ñu napp yannam yann ko ñu ngi leen di jaajëfal ndax temps bi moo xat te ñi ci am wàll itam bari na ndax mënee su la jox lépp itam nga fab lépp ay sikkar si tabarakallah ñu ngi may wax léegi ni ma seexub sëñ Aydara Mbàkke la moom sëñ Dam Fati moom Maam Cerno ndax sëñ Aydara sama sëriña sama xarita sama wëllëre am na bis boo xam ne bi muy dem ci sëñ Abbas mi fi nekkaloon Maam Cerno wala sëñ Basiru Anta Ñaŋ am na ci bisam boo xam ni cérémonie boobu maa yor kaddu gi ca Kër Massar waaye ba mu jeexee ma war a ñibbi daa yëkkati 10 junni jox ma ni ma joxeel sa kër dépense da nga gunge ma Daarul Muxti ndax dafa am addiya ju ma yóbbu sëñ Aydara doon ku baax doon kuy liggéeyal maamam Maam Cerno kon yaakaar naa ni lu ngeen yëkkatee lii ngeen yëkkati surtout Serigne Touba toog nii te lii ñuy def ki ko waral mooy maamam ju baax ja sëñ Touba dox bii nga xam ni moom la sëñ Ahmadou Mbacké doon dox kenn waralu ko lu dul sëñ Touba ndax doxu mbégte rek la doon dox sant ki nga xam ni bu nu amee jàmm moom la xéewal yeeg lépp moom la muy sëñ Touba jàmm jooju nga xam ni bu ko neexoon moom maamam sëñ Touba
ba muy def lixtikaafam googu nga xam ni fukki fan ci koor yu mujj gaa yu yàlla yépp dañ koy tëju yonent bi fukki fan yu mujj ci koor da ko daan tëju ban ni ko weer wi feeñ na mu doog a génn loolu mooy lixtikaaf mooy fukki fan yi kenn du la gis sëñ Tuubaa nag daa baaxoo woon di ko def ca lixtikaaf boobu nag ca la ko yonent bi feeñu ñëw di ko indil si la mu koy indil histoire bi ñu bari xam nañu ko mooy takkal ko xutbaani yabbi mooy moom sa jamono na xarnu bu ne 100 ans bu ne dina am kenn ku yilif jamonoom waaye bi yonent bi ñëwee ànd ak waa ahlul badar mu fekk sëñ Tuubaa ca jàkki sëñ Mbàkke Madina ca Darul Xuddus takkal ko li mu koy takkal ni ko sax des na ñetti weer waaye dañ ko ñoddi xëcc ko mu ñëw waaye ba mu bëggee jox loxo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daf ni ko fi ngeen nekk ak fi ñu nekk bokkul ab bijoutier bu nekkee ci bijoutier ndeysaan ndeysaan jërëjëf ndeysaan moom sama soppe la waaw ku baax xam nga bijoutier buy jaay ay or di ko placer ci verre mën ngaa ñëw ci verre bi di gis li muy jaay waaye fii ak ubbiwul dugal génne doo ci mën a jot waaye moom di nga gis moom waaye diggante sëñ Tuubaa ak Rasulullah yi noonu la mel dafa mel ni aw weer wu dox ci seen diggante waaye mu ngi koy seen waaye sëñ Tuubaa mun tàgg ci moom noonu la nu ko nettali waaye ba mu ne ko ci ñii laa bëgg a bokk nag foofee nag moo waral nattu bi moo waral génn gi sëñ Tuubaa génn dem foofee nag lanu ko jóor li nu ko jóor ci la wax ni jom ji ak fit wi mu ngi fi waaye ruugi de man moomuma ko yàllaa ko moom ba ma ko yàlla téelee ma yenu ko kooku bu fekkoon ni bëggoon na li muy bëgg muy xutbaaniye bi rek doyoon na ci moom mu bañoon a dem ci géej gi sëñ Sam waaleykum salaam ndeysaan maa ngi lay siyaar ndeysaan sama yaay ju baax ji sëñ Moussa bi ngay jàng sama yaram daw na ñii ak ñoo yàgg ci sëñ Mouhamadou Mbacké soxna Xadi mi bi fii sëñ bi ñëw fi la ma fekk kii li mu daj fii waaye li ko fi fekk ma xam moom fa mu dëkk ca Touba kilim ya ak kër yu baaxee yépp mu bàyyi ko fa ñëw fii ngir liggéeyal maamam ngir jàngale alxuraan waaye lépp fekk na ko Moussa bay Moussa sëñ ma Samba isan léegi rek lay romb kër gi di joxoñ Moussa ca néeg ba nga xam ni sëñ bi fa la daan ne bu nu ñëwee ñu ñëpp ñu toog fa la du boole añi daan fekk waaye sëñ bi ni ma Moodu ma ni ko Mbakke mun ma day baax waaw ni ma lépp dana ma fi fekk daan ni ma yow itam da ngay xew te doo xew yi barke Serigne Touba moo ma ko wax ba ma koy wax booba tab bi moo ci télévision de wu ma fenn tey bu sëñ bi woote woon kudul moom fa ma jógee Touba laa jógee démb kilifa laa àndaloon àndoon ak moom ci sëñ Muntaxa bu dul woon ak moom mi kon damay tëdd nelaw waaye jëmbam jee tax ma ñëw Mbakke yàlla na nga fi yàgg waa kër Bakar gépp ngi lay sant ñu bëggoon Sëriñ Tuubaa ñoo fi ne waaye bi nga ñëwee da ngaa dolli bëgg gi da ngaa yokk seen bëgg ci Sëriñ Tuubaa lu bari nga dindi ko fi lu bari lu daan xew Mbakke nga dindi ko yaa ko dindi sa mag ñu baax ñi di la fi fekk ngay def bis boo xam ni sëñ Fallu ñoom ñàpp dañuy ñëw fekk la fi sëñ yaram may ma tuuti dama am lu ma bëgg laajteel sëriñ bi addiya man nag dinaa génne 3 junni fukk laa bëgg mu mat ñu jox ko addiya man nag dinaa ubbee 3 junni ñetti junne ngi nii samay 3 junni dama ko bëgg a barkeeloo ci sëriñ bi ndax fi ne ni man maa ngi sant moom cant goo xam ni sëñ bi daraam saa su toogee mu ni ma Moodu ma ni ko Mbakke mu ni ma ca kaw nga jëm da nga yokk rek soxna Fatou ana Fatou soxna jong ana mairie dama bëgg mu mat 10 junni juróom-ñaari junni la bëgg mu mat ko lin ma jot a joxaat sax ci at yi dama ko ci boole jox nañ ma fi 2 téeméer dama ko ci dugal
tey aka baax kii gaa yaa ngi may xool de xanaa fi ma laal daa kiiwul si mu soora mel ni gaa yi dafa mel ni réewum jomaay bi da leen a jàpp baax na ñu bëgg kii bàcc ma sàmb barke Serigne Touba bàcc ma sàmb mi nan ma calculer Mor waaw nanu fexe rek bu ko mënee mat mu mat ko na mat fukk ñu jox ko sëñ bi mu dugal ko ci màggal gi xanaa xamoo ni sëñ bi dañ ko waroon a jox mbubu jox ko ay xaraki ginaar mu yóbbu amul morom Serigne Touba amul morom jug leen taxaw ñu màggal Seexul Xadiim ku jug taxaw yal na nga gisee borom jumaa ji Serigne Touba amul morom Serigne Touba amul morom ku am morom muy sa borom bur yàlla ko def muy sun borom mu nuy bégal baal jana sa maam Seexul Xadiim Serigne Touba jëfi wilaaye la ma wan dindi la woon waccek ñawoon def fi leneen di ma ko wan ki ma gisee la ma ta xam ku sopp borom Touba borom Touba borom Touba maami Cheikh Mouhamad Mbacké def leen ni ñu màggal Xaadim borom jumaa ji Serigne Touba Serigne Touba Serigne Touba Serigne Touba bàyyi Serigne Saliou Mbacké def leen ni ñu màggal borom jannatul mawa borom daara yi ñoore borom umul xura borom jowaan jeete ron xayga Serigne Touba Serigne Touba li woon na mag moom ci cofeel di ko mébét ba may xaleel mu daa di fab yóbbu teel ki ma gisee la mata xam sa maam Cheikh Mouhamad Mbacké ku sopp borom Touba ku sopp borom jumaa ji borom juróom-ñaari seweroor Cheikhul Khadim def leen ni ñu màggal Serigne Touba Serigne Touba balla mata ngay Serigne Touba amul morom fekku ci àdduna bi morom tooñoo morom tooñoo borom ci nu tooñi xarnu bi Serigne Touba samam ñoo ngi taxaw ci sa gannaaw jublu la wan ngeen leen gannaaw foo mën a jëm yóbbu nu gaaw yàlla ak sa barke ñoo la gëm ku sopp borom Touba ku sopp borom Touba ku sopp borom Touba ku faatiya fay njëkk a teew buñ koy julee nga di fa teew ñu ram nga ànd ak ñoom di teew ku sopp maami Cheikh Muntaxa borom Touba Serigne Touba amul morom Serigne Touba amul morom Cheikh Modou Moustapha Gayndes ku sopp borom tey fak bay la defal ni ñu magal Cheikh Mouhamadoul Moustapha ana ku sopp Cheikh Modou Moustapha Cheikh Modou Moustapha Cheikh Modou Moustapha Cheikh Modou Moustapha bu nax saa yoonu murid galli Cheikh Modou Moustapha yaa neexa àndal yow dal nga xel wa man nga ruy fi yàgguloon jébal sa baay yaa nuy yërëm dinu may dërëm mboolem jirim yaay seeni baay ku sopp Cheikh Modou Moustapha borom tey fak bàyyi la Cheikh magi dan xarilo ku sopp Cheikh Gaynde Fatma defal ni ñu màgg Gaynde Fatma borom naas def la ni ñu màggal borom jumaa ji Serigne Bamba amul morom Serigne Touba amul morom Serigne Saliou Mbacké ana ku bëgg Serigne Saliou Mbacké jugal taxaw ñu màggal Serigne Saliou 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 ana ku bëgg Serigne Saliou Mbacké def leen ni ñu màggal borom Touba Serigne Saliou Serigne Saliou kuy ndaw jógal ñu sant ko ndaxte moom moo nu defar
budul woon ak sëriñ bee dama di jooy ba xottilu sëriñ Saaliw fu nuy jëleeti waaja daan naxi gone katam tamal lil xaadatir wujuru wal masaaliw bi tey wal jasu wa inni sëriñ Saaliw sëriñ Saaliw sëriñ Saaliw def leen nii ñu màggal sëriñ Saaliw mooy borom jannatul maxwa borom daara ñooro borom jawaan gee ca ron xay ga sëriñ Saaliw Mbakke ana ku bëgg sëriñ Saaliw fu ni jëlee ci waaja daan naxi gone katam tamal borom jannatul maxwa waaw sëriñ Saaliw sëriñ Saaliw Baay Saaliw ana toppay sëriñ Saaliw Mbakke ku bëgg sëriñ Saaliw Mbakke jugal taxaw ñu màggal sëriñ Saaliw Makkata jooy na Madina jooy na waa kër Bakar sant leen Yàlla yéen a am sëtub Serigne Touba jug leen taxaw ñu sant Cheikh Mouhamad Mbakke jug leen taxaw ñu sant Cheikh Mouhamad Mbakke borom jàmm ji jug leen taxaw ñu màggal Cheikh Mouhamad Mbakke xanaa fii ku sopp Cheikh Mouhamad Mbakke neewu fi jug leen taxaw ñu sant Cheikh Mouhamad Mbakke mooy borom jàmm je Cheikh Mouhamad yaa baax Serigne Modou Ajaraay sa baay def la nii ñu màggal jàmbaar ja rakki Serigne Fallo ku bëgg Serigne Fallo Serigne Fallilo Alaaji Fallilo def leen ni ñu magal Serigne Fallo Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall ana Baye Fall yi def leen ni ñu magal maami Cheikh Ndigal Fall ana Baye Fall yi ku sopp Cheikh Ibra Fall defal ni ñu màggal Cheikh Ibra Fall la dale Ndar ba Dakar jàpp gannaaw yoonu Sakar mbar mi furay ba nu naan la kaara Cheikh Ibra ngay laaji pexe mooy bàyyi Serigne Souhaïbou def leen ni ñu màggal Serigne Souhaïbou Mbakke def leen ni ñu màggal Serigne Souhaïbou Abo Madiyana Serigne Souhaïbou Abo Madiyana Serigne Souhaïbou Abo Madiyana bàyyi Serigne Ahmadou Mbakke baax Serigne Amadou Mbakke baax Serigne Souhaïbou sa baay yow de alim nga abit la bii faris mel ni moom jafana ku sopp Serigne Ahmadou Mbakke jàmbaar ja Serigne Souhaïbou sa baay Serigne Bambaay maayam def leen ni ñu magal Serigne Touba Serigne Souhaïbou Abo Madiyana baayu Serigne Ahmadou Mbakke kamal nga Serigne Souhaïbou Abo Madiyana bàyyi Serigne Ahmadou jàmbaar nga dama ni bu ngeen gisee ma dugg nii sax bi ma ñëwee dama ni Modou lii mu def dafa rëy lool ci ñun kii bu ngeen gisee fu mu nekk ñu nekk ginaar du topp kuy tax ni bàyyi kuy bojj bu ko defee rek am na fu mu jëm ginaar du topp kuy taxani bàyyi kuy bojj de wala am na fii ci kër Bakar kii ca bu bësi la fu mu wàcc dara rus ndax sëñ Tubaay maamam te wallaay kalimatul xaq ci sayyidina Muhammad rasulullah jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba bu dul woon ak moom ba léegi ñoo ngi booti tubaab sëñ Youssou man ni bu dul woon ak Serigne ba léegi ñoo ngi booti tubaab waaw bu doon ak sëñ Touba ay mbootu yu rëy lañu yor di boot tubaab yi rek est-ce que sax ñun den ko tal ndax ay sëñ Touba ñu jële ci loolu jàmbaar ji di Cheikh Mouhamad
bi muy tàbb ci Tiwaawan di fa liggéey bu rëy bi sunu kër la njëkk a wàcc muy kër Cheikh Mourou Ba nga xamante ni foofu la maamam ju tedd je wàccoon nee na def naa fa loo xamante ni aaju ju fa waay indi loo fa ñaan sunu borom def ko foofu rek la nit daan jóge kër Cheikh Mourou Ba dem fa boo demee sëñ Tuubaa ñi la ana sama barab ba moom sëriñ bi fa la njëkk a wàcc yàgg fa lool man sama doom gi sama ñaareel jur moom moo ko tudd sëriñ bi ak yeneen jërëjëf mbay ñu ànd ak moom ku xamul da nga yaakaar ni coow lii moo ne fi indi ñun yàgg nañ ci mbaar mi de uppukaay leen yàgg nañ ci mbaar mi ah sant caam andi wu ñu ci mbaar mi dañ cay yàgg barke Cheikhul Khadim moo tax kii boo nu xamul boo ne gisee ak moom da nga yaakaar ni ay wàcc bees lan ci moom kenn njëkkunu ci moom muy as gor di nit ku baax ku dul fàtte dem ndax ku fàttale la fal folliku te moom sëñ tubaay maamam dama ne ku fàttale la fal folliku te ñun lu nu am sëñ tubaa la ku yaakaar ni yaa nekk ci ñun ku dul sëriñ bi téyel li nga yor ñun sëriñ bee ñu jox dépasse te du añ si sëñ tubaa dong lan waaye jëmm ji sëñ Yuusu ku goree ngi nii ku baax a ngi nii sëñ Mouhamed manu xamoon démb fukki at ak nangam lu jege ñaar fukki at boo gisee jëmmam ji ngeex Mbàkke yàlla na nga yàgg yàlla na nga wér yàlla na nga mucc bi mu nekkee foofu ba liggéey ba war a yaatu ci la jóge foofu ñëw sañ ci kër Bakar gi te kër Bakar ku ko xam-xam ni fii moom kër sëñ Tuubaa la kër gii ñëw naa fi ba tey ak ngan ma jàng ko fi fekk fi Serigne Ahmadou Mbacké soxna bi du tey boobaag léegi ay at la barke Cheikhul Khadim kër gii fekk naa fi ba tey Serigne Ahmadou Mbacké daan ànd ak sama waajur nga xamante ni dafa tudde sëñ Tuubaa tur wu ne yal na ko yàlla dolli leer waaye fii ku fi ñëw di nga xam ni kër sëñ Tuubaa la sëñ Mouhamed nag yéen waa kër Bakar da ngeen a am loo xamante ne am ko tax xam ko te am ko tax xamoo ko ñàkk ko tax xam ko gën waaye ndokk yéen bi ngeen ko xamee nag sëriñ bi yàlla na nga yàgg yàlla na nga wér moom sëñ Tuubaa rek ko ñor sëñ Tuubaa rek ko ñor liggéey bi ko sëñ Tuubaa ji liggéeyloo fii maamam ju tedd ja bu ko fayee àdduna bépp xaj na ci yàlla na nga wér yàlla na nga mucc ci darajey Seexul Xadim ñoo ngi jéglu baax di sant nag taaliba Serigne Aydara bii Cheikh Yaram di sama xarit bëgg lool Serigne Aydara Modou li ngay wax man ak yow a àndoon keroog doomu Serigne Abbas la Serigne Aydara yoroon ba muy ñëw di indi xéewal ya ma nga fekk ma toog ci kër Serigne Abbas man Serigne Abbas màggalu daaru gu ne ci këram biir néegam lay daal ba màggal gi jeex fa lay jàng doog a génn ñibbisi fa lay dal xaadim géy mii mu alaaji baara man ak nijaayam ñoo fa yendu at mu jot sëriñ Abbas nekk nitu yàlla pire kon sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax ci barke borom daarul moxti yow borom coow li sëñ Tuubaa waaye bu sëñ Tuubaa bi muy dem kat maam Cerno rek la dénkoon gaa yi bàyyi si awa ball ak Mudu awa ball kumba njur maam Cerno borom bayteeg maqaama moo jëkk a dem ndar ca kër borom ndar billahi yaay gor maam Cerno Faati yaa tax ba waa ndar di way di sikkar ba tel di wut kër maam Cerno Faati bu Bamba soxlaa yow lan fa wóolu yàllaa la wóolu maam Cerno Faati xada ajaati ilal jannaati ci barke bayte ak Ibra Faati bàyyi Seex awa balla ak Mudu awa balla maam Cerno borom daaru addi borom Tuuba jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Moussa samil alim min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri
wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu bokk sant yàlla bu baax mi ñu defal tawféex ba ñu fekk woon bis bi nëga ni daaw mayaat ñu teewe ko di ñaan mu may ñu dund ay at yu baree bari te fekke ko waaye lépp luñ ci def rek bi weeru safar yu commencé ba léegi ñu ñaan mu dëppoo ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di nuyu ak a ziar sang bi sëñ Mouhamed Mbacke ak rakkam sëñ Maam Maharam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñoo xamante ni ñoom ñoo nekk ci di taaral jataay bi waaye bàyyiwuñ ko ak ñun amaana am na ñoo xam bu doon ñooma dañ ñaan dem leen dox su ngeen paree ngeen fekk nu ci barab bi waaye dañ koo jiitu ànd ko ak ñun waaye dox bi lépp kilifa yi ñu ngi leen ci ziar amaana mbokk yi Oustaz Mor agsi na ci seen présentation ñu ci bari tut lim na leen ci jataay bi waaye di leen ci sant ndax ñoom it ay kilifa yoo xamante ni la alxuraan waxan rek ca lañ nekk mooy wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin mooy del jaamu sa borom ba kere dee di ñëw maanaam jaamu yàlla moom retraite amu ci dama toll fii at yi laa am kon naa noppal loolu amul ci jaamu yàlla kon moo tax ñoom it desuñu ci ginnaaw benn yoon ñu ngi leen ciy nuyu ak a ziar kon xamaana buñ toppee loolu mën nañoo guddal te dañuy jëfe loo xamante ne rek ndigal la lu jóge ci sëñ bi ndax wax dëgg yàlla xaar ñu ko woon sax te sëñ bi dafa waxan ni laa tafaalu shay'an bi xayri ism fal ismu sartun fi xabul sha'ni ngir ni kon ñu ñaan rek lépp luñ ci wax rek mu dëppoo ngërëmal sëñ Tuubaa Xaadimul Rasuul ngir ni màggal gi ñuy dëgmal dafa doon loo xamante ni lu màgg la ci sëñ bi ndax moom moo ko jëkk a defal boppam woo ku ñuy wax sëñ Moulay Busam sëñ Mbàkke Busa ca ndigal yam ko ca jox ngir mu fàggul ko gàtt ba bisu màggal gi ñëwee mu lottal ko ca ndax moom wax nañu daw lottal dafa joxe ndigal ñu lottal gàtt bi mu ni lii mooy li nga xamante ne moom laay woote ci bis bi heure bu agseetee rek nañ ma ko ci defle nañ ma sant la yàlla ngir ni sant moom mooy loo xamante ni nit ki dina ko def digganteem ak boromam waaye nit ki dina ko def digganteem ak doomu aadama li ñuy dollee sant yàlla bu baax mooy bi ñu juddoo suñuy borom def ñu nekk ay doomu aadama waaye suñu borom def nu ñu nekk ay jullit suñu borom def nu ñu nekk ci yoonu murit rek nañ war a xam ni suñu borom yàlla lu jàmm rek lañ nar si ñun jàmm rek la nar si ñun ngir ni sant googu sëñ bi ba mu koy woote ba mu koy baatub sant googu nga xamante ni mooy màggal te lu mu ci jublu mooy sant ndax bëccëg gi lépp liñ ci def sant yàlla la ndigle la jàng alxuraan jàng xasida ak bernde alxuraan moom kenn ku ne xam na fi ko sëñ bi tegan ci baatu sant boobu ba tey ndax sëñ bi dafa mos a wax ku ñuy wax sëñ mu dem sëñ bi digaleen na ko mu daa firi alxuraan sëñ bi digaleen na ko mu daa firi alxuraan mus naa bind ab kaamil andi ko ci sëñ bi foon ko ni ko sëñ mu dem sa kaamil bi moo may xamal ni waw na alxuraan ku dul man junnee la ko gënal sëñ Maxtaar ni ko ku dul yow fanweeri dërëm a ko gënal mun leen lu tax loolu ba ma yeer moo ngeen di dégg ma koy wax ci tukki bi mooy bi ko gaa yi ba ma xëy ca yeer ma gas ba mu defar koy tëgën ngi mu ko dugalee ngir bu heure bu faatoo ñoom pour mu neex a génne ñu ba ma ko ca biir yeer ma daal di delluwaat fële nekkaat ci seeni bagage moo tax sëñ Moussa Kana keroog lañ ko bënox ca yeer ma daal di ko mërmëral ni gaa yi Ibrahima ngir ni sëñ bi nee na bi ñu ko dugalee ci biir yeer mi nee na li téere yi nga xamante moom la suñu borom wàcce muy samadu nee na dañoo jëkkante ci moom ngir taawu ko waaye nee na furxaan moom moo ko jiitu ci moom mooy alxuraan waaw kon ngir ni ko sëñ mu dem moom bi mu ñëwee ci moom ni ko sëñ bi di ko wax ni ko alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi li yuriikum min ayati inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur sëñ mu dem ni ko boo ñu joxoon digal ba boo ñu ci dimbale woon de bañ xam ko
mun ko aaya boobu man maa ko tax a jóg aaya boobu man maa ko tax a jóg mun suñ borom dafa wax ni alam tara xanaa gisoo anal fulka naka pake mooy bato yu mag yi mooy bi mu ñibbisi ngir ni lu yéeme lu li tax ñu war a gën a dollee sant yàlla kenn ku ci nekk ci ñun victoire lay ndamoo victoire moom lay màggal di ko tiitaroo dem nga tukki ba ñëw bu ñëwoon kon bi mu tukkisee bi mu ñibbisee lay màggal kon dañ ñaa kon dafa gañe doo ko màggal waaye dem gi lay màggal moom ndax ni ko tukki bi leere moom nee na moom dellu si gi leere dem gi sax liiru ko noonu kon ni mun ko xanaa gisoo ni am tara xanaa gisoo anal fulka ndaka pake ba tajiri yi mi ngi daw fil baxari ci géej gi li yuree ko ngir mu wan leen min ayatillahi ci ay kémtaani yàlla mooy sëñ Tuubaa xaadim rasul inna fi saalika mun ko nekk na ci loolu de la ayatul ay kémtaan li kulli sabbaarin képp koo xamante ni bi may demee métti na naqari wan na ngay sant waaye shakurin bi ma ñibbisee neex na ci yow ngay sant yàlla kon mooy màggal gi lu ñuy def lu mu ci mën a rëy dara weesuul sant yàlla bi safar gi commencé wa léegi ñu ne nañ ànd sant sëñ Tuubaa xaadim rasul ba ca 18 safar ba nag ñu ànd màggal sant le ko suñ borom bi subhaanahu wa taala ndigale nag lam ci joxe mooy jàng alxuraan ci ku ko man boo ko mënul nga teew fu ñu koy jànge la ca topp mooy jàng xasida ndax sëñ bi daana wax ni fépp fu si waay nekk di ma mbubboo na nga fexe ba sàlloo ñett yi na nga fexe ba nekk ci ñeent yi jàng alxuraan jàng xasida julli juróom ak liggéey bu baax mu ni ndax jàng alxuraan li tax ma ni jàng alxuraan kuy jàng alxuraan dana tax ñu boo limaale sa ñooñi suñ borom te lépp luy tax ñun lim la ci ñooñi suñ borom loolu jar naa góorgóorlu ñaareel ba muy sama xasida yi dina tax ku jàng sama xasida dina tax ñu boole leen ci samay ñooñ lépp luy tax ñu boole samay ñooñ loolu jar naa góorgóorlu ba ca topp mu ni julli juróom dina ndigle la suñ borom moo ko santaane te lépp digle borom bu koy def ko dina tax a jubboog borom ba ca bu mujj ba mooy julli juróom mooy liggéey bu baax li tax mu ni liggéey ba pare li tax ma ni liggéey bu baax liggéey ba pare nag teg ci bu baax ndax boo ko dul def doo man yooneen yi mu lim kulu mina tayyibaati wa amalu saalihan alxuraan dafa wax ni na ngeen di lekk lu lew ndax bari na sëñ bi da koy leeral ci masaalik mu ni bari na nit ki lu koy xañ digganteem ak jaamu yàlla mooy la muy dunde moo lewul dugal lu ñam mu xaraam ci sa biir dina tax loolu day tax duutoo mën a jaamu yàlla day mel ni yow da lay dëddee rek jaamu yàlla da lay sorele nga naa man de damaa taayal ci julli fekk booba yow li amaana li ngay dunde moo lewul kon ci bisu màggal gi ba tey jàng alxuraan jàng xasida ak bernde nag léegi moom murit yi ñu ci bari ñi ngi góorgóorlu yeewu nañ ci léegi jëlatunu paas rek paas jël sa yóbbool def ci sa poos dem Touba tëdd noos ba doyal màggal gi jeex nga wëlbati ko waat ak sa xaalis wala nga wëlbati waat sëriñ rek ngay jënd te màggal gi doo fee def dara léegi loolu murit yi weesu nañ ko léegi da ngay fexe ba ñu ci kër yi ci bari dañuy góorgóorlu rëdd aw sas tobbiwu sas taalibu bu nekk na ci dugal lii taalibu bu ñeen da ko dugal nangam loolu la ñuy jébbal sëñ bi balaa màggal gay jot sëñ bi bu ñëwee bu jotee ci loolu lay berne ndax comme ni ñu koy waxee ñu koy faral di waxee ñi ci def seenu ñaq di laajal sëñ bi addiya ngir ni ñu ci bari dañ koy faral di wax tem tomb bi ñu doon waxtaane ci safaru càmbeen gi ñu ngi ko doon wax mooy addiya nga am ci yéene boo koy def na nga fexe ba li ngay joxe yow na nga ci yéene ngir yokk sa digganteem ak sëñ bi waaye yokk sa digganteem ak sa borom waaye bul yem ci rek dama ko joxe ngir man naa ko joxe ngir suñu borom weccee ma lu ëpp lool kon loolu loolu addiya weesu na loolu kon li nga xamante ni moom lañ ciy def mbokk yi ba di ko def mooy teral mooy bernde nag li tax ñu koy def sëñ bi dugaleen ko ci mooy amaana gan ñu ci bari fa ñu jóge mën naa sori suñ ñëwee coono bi ñu daj mu ni na nga teral gan te loolu ku xam lislaam xam xadis xam ne loolu sunna dong la man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu xadis nee na képp koo xamante ni gëm nga yàlla gëm nga bis bu mujj ba na nga teral sa gan mooy bu ñëwee nga dalal ko mooy addiyaafa salaasat ayam mooy te gan dañuy wax ni gan ak gan moom ñetti fan dong la te màggal gi boo xoolee lu ci ëpp bi nit ñi ñëwee bi ñu yeewoo ko weesul ñetti fan bi nit ñi demee Tuubaa bi ñu yeewoo ko weesul ñetti fan te xadis nee na ak ngan moom bu ñuy waxu ngan ñetti fan la bu ko xisee weesu kooku doonatul gan ngir ne kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañ ci def ci li nga xamante ni mooy bisu gan gi comme niñ ko waxee woon nag sant mooy sant moom nit ki dina ko def ci digganteem ak boromam subhaanahu wa taala ndax moo ko bind moo ko def li mu doon li nga man ci jaam yàlla suñ borom moo la ci dimbali kon nga sant ko ci waaye ñun liñ man tamit ci yoonu murit sëñ bi moo ñu ci dimbali kon ñu ko ci moo tax ñu bu dellusee bés bu dellusee ñu sant
kon xaraj yow ma safi saamina asar fii sahri rabat fii sahri safar li xidmat fii xaraj yow ma safi saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar génn naa Makka wala génn naa Touba génn nañ ko ci dëkkam bisu fukki fan ak juróom-ñett ngir muy dem ngir day liggéey ndam lim ci am nag ngañe lim am boo xamante ni kenn ku ci nekk ci wàllu woo féete woon bu dee borom xam-xam yi ñoom bañ waxee ni am jàng fi jariñ mu weesu mu tegg leen jaar foo xamante ni kenn xamu ko ndax comme ni ma koy waxee am njàng bu jotewul ak sëriñ dara nit ki mën naa jàng ba yëyi kayitam teg du gis kenn koy sujjotal ak raamal nga gis koo xamante ni jàngul benn liif chaque jour nit ñi di raam di ñëw ci moom kon loolu loo xamante ni mooy defar sëñ yi moo fi defal nga seexal ku jàngul aw xaraf ñu ni moo fi daan kon loolu amaana comme niñ ko waxee woon léegi rek ndax dafa nekk loo xamante ni ndigal la woon rek soññee nag amaana bëriwul fàttali tamit bëriwul ay fàttali rek la ndax mbokk yi ñëw nañ si ci biir safar weer safar ci la mbokk yi nekk ñu mbokk yi ñu ngi ci wax ñoom ñu ngi leen ci jaajëfal di ñaan suñ borom dolli leen ci tawféex kon ni ko sëñ bu waxee ba heure bi dafay waxtu wi day bëgg a guddi te amaana am na ñoo xam ne ñu ngi jóge ci ñu ngi war a delluwaat ci barab yi xaw a sori kon daal ñu bokk sant yàlla ci lii ñu amalan tey wax dëgg yàlla mbokk yi dox nañ ci ba ñaq te sëñ Touba moom ñaqal ko moom ndax moom dañ na lu ne ngir ñun kon moom it war nañoo jaral lu ne jaajëf jërëjëf sëñ Touba ji jërul xeeb jërëjëf sëñ Touba jërul xeeb ndax mus naa wax sëñ Masamba ni ko Masamba buñ wax tuddee Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Muhammad Rasulullah lu ngeen ciy teg lu ngeen ciy teg ñu ni ko sallallahu alayhi wa sallam mooy baati seexaat yi nga xamante ni moom lañ jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ci mën a teg ci yonent bi sallallahu boo déggaw turam ndax loolu xadis moo ni ko jàngal waaye sëñ bi ni ko man nag mun ko xanaa nga dimbali nit ci ban man koo xam mun ko bu ngeen déggatee sama tur li ngay teg mooy amul morom képp ku am aajo wala nga jàq wooma wala nga am soxla boo mën a am wooma di nga xam ne amuma morom kon foo ko déggatee la sëñ Moussa Ka di wax naa bu may lekk baa may naan sëñ Bamba laa di woo mu fa wutal ma bismillahi barke borom Touba ndax dafa am ko ñuy wax Sëriñ Cerno Siise dafa am mag moom nekkalan mag mi commencé lekk daane bismillahi Xaalid ibnu Walid sëñ Cerno Siise maam Cerno moo ko yar sëñ Cerno Siise ni ko loo ci jublu mun ko dama dégg ñu ni ñam woo ko lekkaale day rees sëñ Cerno Siise ni ko bokk na maak maam Cerno lekk ba bi may commencé lekk ma ne bismillah xaali wa mu jàpp sama loxo ne ma loo ci jublu mun ko damaa dégg ñu ni ñam woo ko lekkaale mu rees mu ni maam Cerno ni ko bokk na maak Sëriñ Touba bokk na maak sëñ bu mag bi commencé lekk wax bismillah xaali bëgg a wax bismillah xaali mu walid mu jàpp sama loxo ni mu loo ci jublu mun ko damaa dégg ñu ni loo ci lekkaale mu rees sëñ bi ni ko Cerno bu ngeen nee bismillah sama tur rek la yàlla di déglu kon loolu doon na loo xamante ni ñun ni koy xaabat ma xaameen si waat baaxel xadim maanaam li ñu am xamuñu ko daal waaw xamuñu ko ndax ñun buñ ko bëggee yam ci liir ay kayit yi nii wala téere yi xam moom la bind sax taxul nga xam ko lam an xumaalam yu fi di sëñ bi nee na musumaa jublu lu amul njariñ musumaa jublu lu amul njariñ nasaxani min al baraya samadu wa nasaxani minhum muhammadu sëñ bi nee na suñ borom moo ma seppee ci mbindeef yi rocc ma teg ma nee waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it génnewaat ko ci mbindeef yi kon ñaari génneel la àgg ca boromam àgg koo xamante ni kenn musu faa àgg li mu jaamu yàlla ibadaatu naa faaxat ibadaatu xayrina suñu jaamu yàlla wut faw xa nag kaw jaamu yàlla gudul moom gudul lim daan jaamu yàlla kon sëñ bi ñu ngi tuub ci kàddu yi wax amaana comme niñ ko dafa doon loo xamante ni comme niñ ko waxee rek wax dëgg yàlla xaar ñu ko ndax oustaz moom bu fi xisee nekk moom dañuy doy ci lépp waaw moo tax mu jëlee ma kaw rek waaye nag lépp lu ci leer rek ñu bokk ci sant yàlla waaye lu ci doonul noonu nag ñu ngi ko tuubal taalibe ak mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fànn goo jël rek da nga ci fekk koo xamante ni day wax ci sëñ Tuubaa loo xam ni maanaam danga naan kii nan la mën a mel nii ba noppi di xam sëñ Tuubaa waaw noonu la rek gis nga Baye Malick asamaan si daal néexoo ji dañoo ba wax sëñ mu ñaan waaye gis nga sëñ Tuubaa maanaam bu la nit boo gisee nit mu naan maanaam gis nga sëñ Tuubaa li ngay wax léegi ci njàng mi dama ne gis nga sëñ Tuubaa
maanaam nit bu fekkee dafa ñàkk dafa jàng nii sax ba tax muy wax sëñ Tuubaa naka sud noonu maanaam da ngay xam ni moom daa amul tawfiixu sëriñ Tuubaa ndax xam nga sëñ bi dafa wax ni wa bi tawaali fii anir xulu ba may yantami sudan ilma fii kulli zaman xam nga loolu moom daa yéemi maanaam sama barkeb taali fii leeralal cay xelum képp koy jàng ak jamono ju mën a doon nag xam nga loolu moom kon maanaam ki jàng maam ñaan googu wax bu suñu moom bu ñaanee daa maam yàlla da koy may boo nopp doon na ko ñaanal kon loolu di firnde ni moom jàng moom boo jàngee ba nga xam da nga war a sant Sëñ Tuubaa waaye rawatina bu dee réew mi moo tax loolu moom ak ñàkk a xam na rek waaye comme li nga ko waxee rek oustaz lii mu def nii la maanaam Sëñ Tuubaa maanaam jamono dafa toll foo xamante ni booy wax ci moom da ngay wax loo xam day nekk ay addina la yoo xam ne day nekk lu sax nga xam ne bu nit demoon fu mu mën a dem tamit du ko mën a jindi noonu la mel waaye sëñ bi moom man la jàpp naa ni moom bu fekkee ni maanaam nit ki jàng mooy tax mu am leen lu muy sig Sëñ Tuubaa mbay jàng moo gën ci moom ndax nag bàyyi maa lim ñun mën nanoo julli de mën nanoo woor de mën nañoo nat asaka de mën nañoo dem Màkka mën na lu nekk waaye Sëñ Tuubaa lan yaakaar de maam loolu man de wax dëgg yàlla moom maa ngi julli maa ngi woor xuma baax naa xuma baaxuma waaye man Sëñ Tuubaa laa yaakaar adduna ak àllaaxira moom laa yaakaar ci bàmmeel moom laa yaakaar ëllëg yomal xiyaam lii gars yi bañ a wax sax man daa koy wax man moom ëllëg lu sëñ bi amul bëgguma man moom sëñ bi lu mu def ak man baax na ndax wàccoo naa man ba mu wàccoo man mooy ba mu defee sama xol bii ma bëgg ko man moom boo bëggee Sëñ Tuubaa la xam Sëñ Tuubaa wàccoo naa man maam toog moom di xalaat naa Sëñ Tuubaa yam nag dara loolu moom billaahi faatoo ma gënal yamale Sëñ Tuubaa am bindee loolu moom wàcc liggéey ma gënal Baye Malick sëñ bi yëmut ak kenn ci lenn ci dara ci fenn moom dong képp kese moo mel ni mel te moom boo ko xasee kennal moom da lay jël def la noo xam ni yow da ngay yëkkatiku rek waaye du wàcc mukk kon koy wax dëgg yàlla def ni moom rek sa yuusu mii boo ko fekkee Tiwaawan ba nga la fekk ko mbaaram xasida yi boo ko nee jàkk xam ni kii yamaluwul Sëñ Tuubaa ak dara xam nga ni sëñ Gana Messere ñu bari xam nañ ko sëñ Gana ngir mu jàpp la nga am ak yow kóllëre lu jafe la te moom mii digganteem ak sëñ Gana comme talaata ak àllarba dara du ko fi yàlla xam na ko te pas-pas boobu dépp ba ma ko xamee noonu laa ko xamee damaa mos a dem Touba am sama benn xaritu Mbàkke bu ñuy wax sëñ Muudu Mbàkke ma nuyu wante ak moom dem naa fa ñaari yoon bu njëkk moom dana fa yónnee beneen bi maa fa demoon sama coobare bopp ndax damaa gis rek ma yorub téere nii yàlla dogal mu am cofeel sama diggante ak moom ma dem fa beneen du ko siyaare mun ma yow de war ngaa xam sëñ Yuusu Jóob ma ne ko sëñ Yuusu munu ma tam dëkk boor yi mu ni ma ne ko bu baax munu ma nit ko am taalibe ngi noonu maanaam loolu mooy gis nga noo benn am benn code dafa baax sëñ Yuusu fi ne benn code la mooy bëgg Sëñ Tuubaa man nag wax dëgg yàlla sëñ Yuusu ñaanaa la ci lool man moom wax dëgg yàlla bëgg Sëñ Tuubaa moom ku ñu koy dakkantale waaw moom boobu kale moom doy na sëkk kon day mel ni sëñ Jaw ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm te di ko ñaanal yal na suñu borom guddal fan mi te yokk xam-xam bi kon bu ko defee sëñ bi daa joxe ndigal ñu jox sëñ Yaaram Mbay mi kaddu gi moom it mu jottali kaddu bala ñoo jox sëriñ bi muy ñaan incha allah sëñ Yaaram mii nag wax dëgg man sax moom léegi dama dul am pexe ndax moom bu nu gisee dañuy bëgg a teg foo xam ñun tegewul fa sëñ Yaaram mii ñun ñoo yarandoo fii ci wàlle waaye ñun dañoo génnoon dem jàngi moom tam mu génn dem ne xitma ji waaye bi ñibbisee ñun tam ñibbisi wax dëgg man de su ma soñoon damay nekk ci ginnaawam rek wax dëgg yàlla moom la waaye fi may teg moom man bëgguma fay nekk ndax man dama bëgg nekk dongoo faaw rek ndax nit la koo xam ne moom danga koy xool rek mën a jàng ci moom Sëñ Tuubaa loolu mooy sagal yoonu sëñ maanaam xool la nii rek mën a jàng ci yow Sëñ Tuubaa loolu mooy li nga xam ne mooy sagal sëriñ bi kon sëñ Yaaram bismillah waaw jërëjëfati Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul wahab li al yawma bi haqqillahi subhanahu wa bi rasulillahi salli ala zil bahjatil badiha ay saahibi darajati rafia salli ala balih ruul xaq ma salaamin haidil xaq barke borom Tuuba noonu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu muy nuyoo lislaam kàddu gi de wax dëgg yàlla xaaruñu ko woon suñu jëmm yi waaye ndigal moom da di caabi joo xamante ne bu ëppee du tijji bu yéesee du ubbi te kon xam na ni al iznu la yadurru loolu mooy sababu
ñu jël kàddu gi fas yéene jëfee ndigalu sang bi di sëriñ Mbàkke Muhammad di sunu sëriñ di sunu soppe. ñu ngi tuubal bu baax mboolem ñiñ bokkal jotaay bi yëpp ñoo xam te ne suñuy sang lañ ndax man li may wax rek man dama jàpp ni murit sëñ Bàmba yëpp maa ci gën a yées sëñ Moor mi daa baax rek di wax waaye nun moom doon kilifa ñoruñu am kilifa rek moonu ñor ndax damay wax ni nguurug Seydina Suleymaan sax bu nu ko joxoon du tere nu sàkkoo am kilifa du seree ñu sàkkoo doon ay taalibe Sëñ Tuubaa moo nu gën a neex kon sëriñ bi noo ngi lay nuyu bu tedd di la jox sa yéeguwaay yu yàlla ci yow di ci toftal sa rakk ji sëñ Maam Maaram ak mboolem rek jotaay bi ni ko gaa yi baaxi limee man de li may wax mooy nan gën a góorgóorlu rek nun waa Kër Baakar xam ni kat am na lu rëy de am na ndam Sëñ Tuubaa de bi muy seddale fàttew nu de cëral nañu de ci biir ak ci biti man kay li may xaw a jaaxal sax mooy léeg-léeg ni muy demee yàlla xam na ni saa bu ma faboo pour ñëw fi dama naan su ma xamoon loomte ne bu ma ko taree ëf ko ci jaww ji jawi Kër Baakar maanaam mu dugg ci xel yi ak xolu nit ñi dinaa ko def ngir nu xam li nu am mooy lan ndax li yombul de li ñu am yombul de dëgg yàlla bépp fànn boo jaar ngir jëriñu ci sa diine ak ci sa dundun àddina rek yàlla yéwénal na ko fii ndax li Baye Malick wax rek ci gaa yu baax yi ustaas yi loolu daa am lu koy dëggal ndax sëñ Moor wax na ko ñoom suñuy jëwriñ lañ suñu roywaay lañ te ñu bokk lépp ñoo bokk lépp dëkk bi moom benn bopp la ñoo bokki maam bokk lépp dëgg yàlla mooy boo leen nattee ci xam-xam di gaa yi xam duñu yées ndax dañ koo sàkku joon bi ko sàkku jotee nun nag sëriñ bi dañoo jaarale feneen ci beneen bunt donte jot na noo foraatu ku su néew nag ndax sëriñ Tuubaa da ko wax ci uqal bu kaawu minhum rabbin muraqin bahaalin minhum rabbin muraqin bil ishaaraati ni muy yaree ak a yéegee aw ñoñom dafa bari fànd ku nekk fam jaare ak yow moo tax Bàmba ji yaatu waaw nun dañoo laxasoon tarbiya dégg nga waaye sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon rek wallahi asim daa am bu yàggul dara ma am jotaay bu ma dem ab wàccee kaamil biñ noppee ci alxuraan ji rek kon nun murit moom fu nu toll moom xasida yi mooy suñ lépp waaw ndax li sëñ bi wax daa leer defal naa leen ci ngën gi sàkku téef faaxat xasaa idal kiram wali taquuda badan xayral maraam moo tax moo nu gënal meneen mbind mudul alxuraan na leer waaw ma beru ak sama jukki di nab nabi xam naa gaa ñi bokk ci weneen wet gi rek borom mbaxane yooyu jàpp ni ñun daal xëy na suñu téere yi dañoo kii ak yooyu mu am lu muy jaay ak yooyu waaye xam nga teggi ni murit maa ngi ko wax fi bu yàggul dara léeg-léeg gis murit teggi ni ak warma yi day tax ba boo gàttee xel da ngay jàpp ni kii jaahil la fekk xam nañ li gaa yi xam de ci ñaari wàll yépp nag waaw xam nañ li ci téere yi xam li ci ginnaaw téere yi waaw waaw ndax suñu borom mi fi newoon di joxe moo fi ne ba tey màggetul naaxul retraité wul moom mi ko joxoon Seydina Xadar mi nga xam te ne du mursaloona du anbiyaay mooy wéy di ko joxe ba tey waaw abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaa min ladunna ilman loolu du dog mukk te kër Sëñ Tuubaa la gën a fekk baax nag waa ji di jaay turu yàlla ak yu ni mel di tari dafa tari sax xatmu bi moom di jaay mokkal mu ne ko baax na de loolu yëpp baax na moom boo mu nee da ngay jël injil ak ya ca des sabuur ak yëpp tari ko ñun loolu yéemuñu boo noppee dinañ la wan loo xam te ne sa maam munu ko te sa bàyyi di ko jéem bi mu noppee am tur yàlla muy wax ma tàmbali jàng ñaan gi ñaan tur yàlla bi kayfee bi boo ko zikkaree pare ñaan gi mu foq mbaxanaam rëpp ma ne ko lii du dara sëñ bi ñun Sëñ Tuubaa lim ñu defal jéggi na yii waaw
asmaa lal xusnaa bii ngay damoo ma ne ko mën naa koo tari ba mu jeex te sixa bi may def ak bii ñuy teg ci télé yi ak yi ne ci téere yi nga miin bokkul ma ne ko man bi may jàng Sëñ Tuubaa ko bind ràbb ko mu mel ni ay way mu ni ngëm mu di ma xool ma ne ko sëñ bi nañ def ndànk rek waaw ma ne ko lu baax lu ne Sëñ Tuubaa da koo téye kenn ku ñëw ci ginnaawam ngay topp ak koo munti doon nag li ñu wax leer nañu de ñeme nañ ko tamit ndax ci internet bi lay jaar fépp ci àddina waaw waaye demee ni Sëñ Tuubaa aji màgg ji aji tedd ji moom daf noo woon ngir nu sant la ko yàlla waaye nun daf noo war nu sant ko moo waral safariyaat yi ngay gis waaw maa ngi tuub sax ci xóotal geeg yooyu waaye daf di munta ñàkk rek li Baye Malick wax lay dëggal rek waaw te loolu murit dañ ko war a xam murit day fas yéenee xam li xew mooy lan am murit warta noonu pëpp rek di dem lu baax lu ne dama ni Sëñ Tuubaa teg loxo wallahi azim kenn kuy ñëw kay ci ginnaawam ngay jàll waaw yooyu dafa bari waaye sëriñ bi man li tax ma jàpp ko dafa bari ndax nun moom ki dox suñu digg ak sëriñ bi di suñu wasila da di mag tey doomi mag ndax daf koy wax lu bari ne aw yoon boo demee ba say bàyyi say mag ëpp ca newatoo ci gone yoon wa suñee dara mu Sëñ Daam Faati waaw waaye sëñ Mouhamed Mbacke wallahi azim matta seede li tax ma jàpp ko mooy makaarim axlaa bi ma gis ci moom ndax damay wax ni man ay maqaam moom yéemu ma maqaam moomu doonul xutbul xaw sax wallahi azim makaarimal axlaa rek laay xool ci yow wallahi azim te loolu laa gis ñoom moo tax ma jàpp ko waaw saa bu ma fi ñëw damay jaayante ndax murit yi doon tudd yàlla maa ngi woon Ndakaar lañ jógee Géejawaay kon xam na ne sori na jaayante ñëw sëñ bi mu waroon am sax lu mu may wax pour ñu def yëfi murit ak mën ko matu ko lépp naa ko jaayante ñaanal ma amay xéwal rek waaw te it leneen li ci gën a fës te doon tawféex mooy ñaar ñu doon tudd yàlla kenn ki sama waajur lañ ko tuddee ñu naan ko sëñ Mbàkke ndax sama baay fii la juddoo kon xam na ni dañ ko wax sëñ Mbàkke kenn ki waroon aw tudd Mouhamed ma ne ko loolu day ñoom ñaar boo boole suñ tur day firi sa tur yow sëñ Mbàkke ak Mouhamed waaw mu nekk tawféex waaw mu nekk tawféex ju yaatu joo xamante ne daal tubaarkàlla xam naa ñu ngi tuub sax waruñu woon a sax wax bay guddal wax sax waruñu fi woon wax dëgg yàlla jotaay bu mel nii moom buñ ci teewee dañoo war a teewul rek taataan ñu duyal ñu jëriñoo ko waaye ndem ndigal la rek ñu wax ci te kii wax moom daanaka moom day yëg di wax rek gaa yi nga xam te ne moom ñoo jeexal téere ñi ngi nii ñoom sëñ Maam Maaram ak sëñ Moor ak gaa yi baax yi waaw kon sëñ bi ñu ngi tuub de xanaa waaw jërëjëf ñu ngi tuub baax barakallah fiik wa jazakumullahu jërëjëf borom Tuuba